sandi bi ak suñu chaîne YouTube ak suñu chaîne TikTok xibaaru réew mi information bi nag ñëpp xam na ko mooy kile di Ousmane Sonko daan nañ koy teg loxo xibaar boo xamante ni kile di Pape Alé Niang moom moo ko dëggal ndax rek daal dina jokko ak ñi nga xamante ni jamono ji ñi ngi si biir kër Ousmane Sonko ñoom nag daal din xam leen neenan ay waa gendarmerie ñoo ñëw daal di teg loxo ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko nag kenn xamul lan moo tax ñu teg ko loxo waaye tamit kenn xamul jamono ji moom Ousmane Sonko fan la nga ko yóbbu loolu daal mooy laaj bi nga xamante ni moo samp actuellement nii waaye tamit si fàttali rek Ousmane Sonko rek moom tamit daal dina bind ab message si page Facebook am moom Ousmane Sonko nag li mu wax daal moo di rek am na ay agents yoo xam ne ay renseignements généraux yoo xamante ni ñoo ma doon film nangu naa nag appareil bi ngir bëgg mu daal ko effacé waaye dafa bañ ginnaaw nag loolu amee solo Ousmane ginnaaw ab diir rek leen dégg ne am nañ ay agents yu gendarmerie yoo xamante ni dem nañ di dugg kër Ousmane Sonko ñi sax bëgg a daaj buntu ba waaye tamit tëm miir ngir rek teg ko loxo isaan yi nag jàpp ni moom Ousmane Sonko daan na ko teg loxo waaye kenn xamut fan lañ ko yóbbu loolu mooy laaj bi samp waaye daal rek lu si mën tam ñu toppaleen ko si xibaaru réew mi YouTube ak TikTok mbokki ngeen way di abonné ngeen di am lépp lu fi tukkee si ay xibaar